sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Ganna Serigne Touba xaadala wallaahu maxtaara lahu Serigne Moussa Alima radiyallahu taala anhu ne ko xolub doomu aadamaa ngi nii daal di rëdd aw rëdd wërale ko ne ko lii lépp ay lëndëm la saa suñu la tooñee nga muñ ko ngir yàlla subhanahu wa taala mu def benn tomb leer bu yàggee xol bépp leer lay doon wér na sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal